أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli li nga xam ne yéen a ñu seetaan fu ngeen mënta nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokkum daara imam Cheikh Ahmad Tidiane Kane Diallo dëkk fii ci Caaroy gaar Hamdallahi 3 su ko defee maa ngi leen di nuyu bu baax maa ngi leen di ziar di leen masaw coono jamono di leen jéggalu di leen jéggal sama wàll di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñoo jéggal te jéggal suñu bàkkaat yokkuñu sutura wër ak wërle fekkee ak tawfiix ak sutura ak barke ak yokkute ci wàllu yëpp rawatina suñu diggante suñu borom yàlla ngi ko yàlla boo defal te yàlla def suñu réew jàmm waxtaan wu gàtt laa bëgg def ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi may déglu te di ma bàyyi xel di ay sénégalais ci delloo ko nag ci ñaari tomb benn bu njëkk bi mooy wàllu élection yi nga xam ne mooy élection mairie yi ñu jëm nii ma am njàngat ma ci am laaya biir ma ci bëgg laaya biir sama mbokku jeunesse bi fa tabarakallahu gis naa campagne bi diir biñ ko ubbeeg léegi jeunesse bi dañ ko porté ànd ak ay candidat tayle seen bopp ak seen bakkan ci mbedd mi ñu jox leen ay tiset ak i cap ñuy dox di cortège ay nit ñooñu di wax sénégalais yi la nga xam ne xëy na mën na ne waaye li ci gën a bëri mënul ne ndax borom xel bu ko déglu dana xam ne ci jonu yàlla Senghor ba jonu yàlla tey campagne bi kaddu yi wuutewul su ngeen ma falee danaa def lii danaa changer lii danaa wàccee lii dig ñu loo xam ne yàlla subhanahu wa taala digguñu ko wala yàlla mi ñu ko mënal defaluñu ko jeunesse bi nag ñoom laay woo gis nga képp koo xam ne am nga sa liggéeyu ndey am nga sa barke baay am nga bëgg-bëgg boo am sa bopp am nga xel buy xalaat waroo nangu nekk marionnette kenn di ko xeexal pour moom mu nguuru encore une fois yàgg naa wax ne loolu du yëfu nit da ngay bëgg sa bopp bul nangu xaru laadum wala xaru bali gën laa yombam njëg ba nga juddoo dañ laa reyal xar ngir teral la kon boo demee ba màgg bul nangu xar boobu ñu reyaloon la nga gër ko dofe xar bi gën la nite ëpp la valeur ñëpp xam nañ ko dem fii ci daral yi di jënd xar laadum wala bali da nga làmb 1000 jëm kaw ñu doog laa jaay xar mu baax yow kon bul nangu ñu jëndee la 2000 francs ak t-shirt ak cap jox la teg la ci mbedd mi ngay daw ci naaj wu tàng wi topp waa ji xeer yi ak poussière bi te waa ji boo feebaree du la faj boo amee jafe-jafe yaa ko yëg ak say mbokk waa ji ne ci biir otoom bu ñu demee ba fenn fu nit ñi bëri mu génnee boppam di wax nit ñi loo xam ne dara du ci dëgg loolu jeunesse Sénégal xaw ma kañ ngeen koy passé kenn terewul kenn am koo bëgg am koo àndal waaye bul nangu ñu violenté la ci mbedd mi ngir moom bul violé it sa mbokku sénégalais ngir moom parce que waa ji bu faloo boppam la falul du la jëndal kër du jëndal sa papa kër boppam rek politiciens yi noonu la ñu dundee ci réew mi dañuy comp tuut ci seeni ñaq naan am leen billet maaka ngi nii secours a ngi nii defuñ ko seen poste avant ñuy falu ak après buñ faloo duñ leen ko defal fii koo fi gis ñu ne la moom première dame la dafa am benn genre fondation bu dimbali nit ñi defu ko woon avant mu nekk première dame bés bu nekkatul première dame dootu ko def ba mu nekkee première dame rek la koy def ana solidarité partage bu amat madame Elisabeth Diouf ana bu madame Viviane Wade mooy bi fi nekk tey it gars yi avant ak après duñ ko def pendant biñ fay nekkee rek la ñu jël ci alal réew mi ne ñu ngay dimbale waa réew mi seen alal lañ leen di jox rek loolu bu mu leen tax ngeen rey seen bopp ci àll bi moo xam première dame la moo xam utul première dame la puisque kenn ku nekk sa jabar mooy sa première dame man mii sama aawa bii ma yor mooy sama première dame waaw waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy kenn ku ci ne diir bi mu nekk ci nguur boppam moo ko gënal ay mbokkam moo ko gënal ay xatam moo ko gënal parce que ñoo ci gën a jekk keneen doog a jekk ak i frère am ak i sœuram kon bu mu leen jaral ngeen rey seen bopp ci loolu beneen bi ci des mooy ngal la yéen ñi nga xam ne yéen a ngi politique nekk doomu réew mi wax dëgg yàlla ragal leen yàlla bu ngeen demee ba falu ngeen bañ a pasare alalu askan wi jël ay terrain jaay ko jël ay suuf jox seeni nit jël alal bi lekk ko Sénégal li fi xew ci réewu jullit man jaaxal na ma boolaa may dee ñu ne 95% musulman ma ne ko xanaa loolu ci lim la dëkk boo xam ne sangara dañ koy naan comme ndox
auberge yu dul jeex tonton saasaay dafa dajeek ay doomu jàmbur di leen sëye suba ngoon guddeeg bëccëg ay politiciens jàkkaarloog nit ñi aspiré nekk ëllëg ay kilifa wala inspiré nekk ëllëg ay kilifa taxaw di wax yoo xam ne wax yi boo ci jël 90 50 yëpp du dëgg te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jullit du fen kon réew moomu la ñu nekk ngal la nag ku nekk ci réew moomu bul jaay sa ngor bul jaay sa diine donte Gaynde Fatma yi rahimahullah bu ñu waxoon diw jaay na ngoram mu ne amu ko woon Fallou Cissé wax na ko ba tàyyi ma dégg mu ne Gaynde Fatma bu ñu waxoon ne diw jaay na su ngoram mu ne amu ko woon